aoudubillahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yu tedd yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaaro ni ngeen ko xamee ci waajtaay màggalu Touba Bogo gi te ñu seddi ko ren ci sunu sëriñ di sunu jëwrin di sëriñ Ibrahima Xalilullahi moom Cheikh Mahamadul Fadal gëstu bi nga xam ne ñi ngi wër di ko def ci ñi nga xam ne ay bokkam lañ di ay xaritam di ay wëllëreem tey nag ñu ngi ci kër Sëriñ Alaaji Fall Mayoro ngir war a seq ak moom jotaay boo xam ne dañuy waxtaanal ci jëmu ju tedd jooju nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Khalil xamoon nañ ni mu meloon ak moom am ni nga taxaw woon ak moom ak jëflante bi doxoon seen diggante ak jikko yu rafet yi nga xam ne sëñ bi làmboon na ko te mu xam ko ci moom bu baax a baax a baax xam naa dañ koy nuyoo incha allah ñëwal ñu ci témoignage yu ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko sëñ Alaaji ñu ngi lay bàyyee kàddu gi incha allah nga ñëwal ñu ci waxtaan bi bismillah. leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant ci jóg gi ngeen jóg ñëw ngir yàlla ak jëmmi sëñ bi rek tax yaa ngi laaj nag loo xam ni xëj na am na luñ ci mën a wax waaye am na ci loo xam ni dañ koy mën a ñu junj ko rek bàyyi ko noonu ñi ngi xamante 1965 mu gane àdduna ci 1950 waa juróomu jigéen di soxna Maar Silla ak Alaaji Moodu Falilu Mbakke mu gane àdduna Daaru Musti suñu ànd nag yàgg na 65 boobu dafa jógee Cilmaxa ñëwoon ak korité ci sëñ bi mu fekk ma ci biir kër sëñ bi bés boobee ñoo bokk añ naar mbay génnee ay dab foofu ci daqaar génnee ci kër sëñ bi te sëñ bi jëli woon ko Makka jëmbat ko ci biir kër gi ba léegi daqaar gaa ngi ci kër gi mu doonoon koo xam ne nag ku yaatu ku baax di doomi sëñ Fallu di xaritam itam nag sëñ bi bëggoon ko lool waaw li may wax ni yàlla rekk tax ma di ko wax sëñ bi bëggoon ko ñeewantal ko lool itam mu nekkoon koo xam ne itam ku bëggoon dongo yi la itam xeebutoon kenn di saafonteeg dongo yi ñim ci xam ak ñi kum ci xamul mu jéem laa gëstu jéem laa xam su masaana ñëw itam moo xam ak bër la korité wala tabaski wala màggal lu ko sëñ bi joxaan nun ñi la koy séddale ku ci ne dina yëkkati dara may la bokk na ci li gën a tax nag ñu bari toppan ko nag itam ndax mënoon na joxe ndax jamono yooyee ab téeméer danga ciy xotti mbubb jënd ci daldi festival ñawlu ci xam nga kon loolu xéewaliwul kon jamono boobu ku ci yëkkati téeméer nga di ko may nit loolu yombutoon waaye loolu lépp ak mbaaxam ak bëgg gum bëgg sëñ bi ak bëgg gum bëgg taalibe yi bokk na ci itam li nga xamante ni bi mën naa ko seede ci moom diggam ak ki magam ak ki rakkam ku mel ni sëñ Afi xaritam woon wala réew moon ñoo bokkoon nekk fële ca Mbakol diggam ak sëñ Modou itam lu yaatu la woon bi fi sëñ bi bàyyeekoo da koo def sëñ Fallu topp ci gannaawam daawul def daara te sëñ Modou yëgu ko Alaaji Baara it noonu la meloon ci moom xam naa seen diggante bu wér ndax bi yàlla dogalee sëñ Baara nekk xalifa sëñ Touba tool yi nga xam ni moom la njëkk liggéey ci Touba Bogo ci sama loxo la ko sëñ Baara tegoon bañ àggee ci man laaj ko fan la ñu war a ruuj daf ma yebal ci Ibra Njaay Bogo mu ne bu ngeen demee ca penku ba jëm ca gànnaar ga ñu xayma fa lu yaatu lu wala toll ci ay 80 hectares wala sax ëpp na ko biñ dëkkaatee sëñ Baara moo jël carte de visite am bind ci gannaaw joxe ndigal sëñ Basiiru Jóob moom sëñ Mat Jóob ma Sàmba ni ko doo jox na ko ndigal ngir mu ruuj tool yi Touba Bogo yi daal di koy def ci enveloppe ne ma nag da ngay dem ci sëñ Xalil bu nekkee fii Touba nga fekk këram jox ko ngeen ànd jox ko sëñ Basiiru Jóob maag moom ñoo ànd ma ñëw fekk këram jox ko li ma sëñ Baara jox
ñu ànd dem jox ko sëñ Basiiru Jóob mu bég ci lool ndax liggéey bi ku xamoon sëñ Mat Jóob Masàmba xam ko ci sëñ Fallu ak sëñ Daam Jóob loolu rek doy na liggéey boobee sëñ Xalil taxawu ko ba yàlla dogal ruuj ba lépp yegg ba mu àggee président Ablaye Wade yebal Ousmane Masseck Ndiaye yi rahmatulahi ne ko na ko dem bëreeli tool yooyu xool ko nu mu demee ba mu ñëwee fa la ñu fekk Touba boobu mag sëñ Xalil ci kër sëñ ba ñu ànd ak moom dem mu wër tool yi ba ñëwaat lii ma gis nii de boo demee dinaa ko mën a nettali bañ àggee ca ndiqi ma it sëñ Abdou Latif Jenn moom lañ ko déqiloo woon moom it lettre ba mu bind ci loxo sëñ Xalil la tege ñu yóbbu ko jaar ci sëñ Daam Jenn rahmatulahi bañ àggee ci war a def mbàcc ma ak sottantal liggéey bi sëñ Ahmadou Maxtaar moom Daaru Xudóos ñoom lañ ko sant ñu ñëw Touba ba ñoom ba ñëwee sëñ Ahmadou Maxtaar ak sëñ Cheikh Bombaay dañ jabal direct tool ya def fa seeni baas fa la ñu nekk ba tool yi sotti ñu jëri ko roñ ko indi ko ci magasin bi ci Touba ba ko jóor fa gerte ga dajale ngooñ ma yóbbu ko kër gannaaw kër Baye Ndàmpal nga xam ni kon li sëñ Baara nekk xalifa yi yëpp daf ko ànd ak moom muy guddi muy bëccëg lu mu ko ci mas a wax def na ko lu mu ci mas a xam leneen ci lu baax it def na ko daayira yi daan jóge bitim réew itam di daayira yi sëñ Touba buñ ma masaana ñëw te daa jaxasoog moom bitim réew bala ñuy ñëw ci moom danaa leen nañ leen dem ci sëñ Baara ba noppi kon loolu xam nga ni yëg-yëg ak uk taalibe mënta weesu loolu ba tax na boo ci bëggee wax sax dañ ci sori ba xol day daal di bëgg a tooy la ma cay teg nag mooy ci li may bëgg a wax ni man maa ko fekkee du lu ma dégg ci kenn du lu ma kenn nettali bi sëñ bi nekkee ci xam naa ci wéradi gi néeg bi mu wàccee liggéey ñu naan ko néeg kersa muy bésu ajuma di yor yoru ajuma man sama waajur jox ma leetar ma ñëw indil ko jox ko sëñ bi ma ñëwee sëñ Xalil dong laa fekk ak sëñ Fallu ci néeg bi ñoom ñaar ak yàlla sëñ bi di waxtaan ak moom nii comme kuy waxtaan ak sa morom bi ma ñëwee man damaa jël lettre bi jox ko sëñ bi mu ko jàngee ba noppi da ko lem nii téye waaye man bi ma ñëwee damaa fekk sëñ bi di tooñ sëñ Xalil mi ngi jël genn wantaay tegoon ko nii ci kawam di jël wantaay gi daal di ko dóor nii sëñ Xalil li xam nga toog ak sa doom kooku am na fu mu ko tegoon am na fu mu àggoon ci moom lii moom man maa toog sëñ Fallu di ko nettali sëñ Fallu daal di ree nag daal di koy dóor ba wantaay gi tooñ ko man sama wàllu bopp bi mu jàngee lettre bi dafa doon njege naa di génne ci ñaar téeméer jox ma ñi ma boo demee nga jox ko sa yaay la ma daan toggal mu toggal ma ko booba man sama wajur da daan toggal sëñ bi am na lal bu ne ci kër gi lalu boppam keroo la ko jox nga jël ñaar téeméer yi indi ko fii nga jox ko soxna si man bésu keroo laa mujj a gis sëñ Fallu sëñ Xalil it bés ba mu tàggatoog sëñ bi foofa keroo la ko mujj a gis moo tax léeg-léeg ndax ma daan wax naa ma nun nañ sant yàlla ndax ñoo mujj a gisandoo sëñ bi muy bésu ajjuma di yor yoru ajjuma itam te dañ fekk sëñ bi ci mbég waaw ndax bu fekkoon ni nekkul ci mbég foofu fépp kenn du fa jege waaw kon nag loolu sant yàlla lu baax diggam ak sëñ Abo itam moom Daaru Salaam wax dëgg yàlla wëllëree ma lépp ma mbokk ma ñaare bu ko Kazu Rajab fekkaan bitim réew li ci ëpp sëñ Abo koy taxawul fii kër gi waaw ñoom it seen diggante àggoon na foo xam ni dëgg weesu woon na ay bokk ak wëllëre
li ma ciy tegaat rek nag ak daaneel mooy soxna si bàyyi koo fi tey bés bi ngeen fi ñëwee mag Baye Ndam Fall biñ toogee ñu jël ko mu romb ñu nii ñu koy indi ma ni Baye Ndam ku ñemee njaboot a ngi woon nii di dem ku mënoon a joxe aw ñam te yàlla rek tax na la xam ak mu bañ laa xam kenn mosu koo gis fenn ci Touba fu dul yoonu marché bu demee ñëw pare na ci bu dul loolu dem siyaare ji barab ba ñëwaat ñun de moom lañ xam ci moom te ëpp na fanweeri at te li ma wax ni ku jëloon micro keneen wër Touba yi lii ngay dégg ku ko gis ku ne yaa ko fekk ci kër ga xew day yóbbante mbaa mu yónnee waaw loolu moom moo taxit moom itam wax dëgg yàlla matal na kóllëre naa seen ànd ci liggéeyu Touba Bogo bi ànd ngeen ànd xam nga ci lu bari bari ci taxawaayam ci Touba Bogo. waaw yéen a ngeen fa amoon. waaw Touba Bogo gannaaw sëñ Jili la ko ko Alaaji Baara jox mu nekkal fa njabootu sëñ Fallu gépp nag ku fa mas a ñëw it bëgg liggéey war na la foo liggéeyee ku fa bëgg pàkkit boole na la ak Yëbra Njaay ma fa nekkoon ba ci sëñ Modou Njaay mu mujj mii fa mujj a nekk sëñ Modou Njaay moomu itam ba fi sëñ Ibra Njaay jógee moom ci boppam moo xalaat di xool proposé nañ ko ku ne nag ci Touba Bogo ku ne proposé nañ ko sëñ Xalil moo samp di gëstu ba gis Idaali Njaay ña fa newoon ñëpp chef du village ña fa mas a jaar muy xool di xool ba gis doomam mu laajte ba xam naa doy ko mu woo ko ni ko pour nga ñëw yor dëkk bi ba mu defee loolu it wax dëgg yàlla sëñ Abo da caa ànd ndax moom ba mu ko joxee dëkk bi rek gannaaw sëñ Baara it sëñ Abo moom itam dafa ñëw yeesalaat loolu gën koo dëgëral Touba Bogo it wax dëgg yàlla jëf na fa forage ba bu dul ñaari yoon yoo xam ne pompe bii day dagg moom moo koy soppi ci coobare boppam jëndaat pompe def na ko ñaari yoon làmp yii da daan def saa bu lakkee mu soppi ko yëpp léeg-léeg mu nekk bitim réew mu làmp yi ak ñu woo ko ne ko nangam mu wax ma ne néew na ma ne loolu man na naa ko toppatoo daana ma batelee itam daara yam ay daaraam ci wàllu jiwu bu ko fekkee bitim réew daana ma wax wutal ma fas wala yaari fas wutal na ma jiw nangam yooyu yëpp su ma ko toppatoo ba teg ko ci loxo jëwrin mu ne ma woo ma téléphone ni sama xel dal na am na fànn goo xam ne doyoon naa ko ca daal waaw ndax ma jàppe woon itam ngir yàlla ak sëñ Fallu rek nag ak kóllëre ga da daan wax sax léeg-léeg sax wax na ma ko du benn du ñaar ni ma damay barkeelu ci yow ndax na Alaaji Mayoru àndee woon ak sëñ Fallu moom dem Makka ga ñu àndoon dem moom la gën a indiwaat kóllëre googu la gën a jàpp ci sama digg ak moom ñaareel ba itam jamonoy dox ba ñu dénk ñu ko bokk ci kër gi muy rakkam mu sawar ci lool dox ci tànk yu rëy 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 guddi ak bëccëg ndax wajuru soxna Bintu ak soxna Maar benn lañ woon ci kër sëñ Fallu kenn mësu leen a xàmme dañ daan bokkale sax yére yoo xam ne ñoo koy sol waaw foofu itam soxna si itam da ko daan toppatoo bu baax a baax a baax keroog ba soxna Maar wàññee ko daa ñëw ci moom ni ko léegi jàppal ni yow yaa fii des ci yaay waaw lu war ci yaay yi mi ngi ko doon def ci soxna si loolu kóllëre la ak bu baax ñi mu bokkal sëñ Fallu ñëpp ku ci ne jox na la sa wàccuwaay ngay góor ngay jigéen comme ci war a tuddee doom tuddee na la ko comme ci wàlla jox cër ci jigéen ñi jox na la ko sëti sëñ Fallu yi nga xam ne mooy ay seeni doom itam ku ci nekk fam la war a teg na la fa bi fi sëñ Fallu jógee itam fam war a teg sëñ Blaat teg na ko fa sëñ Abdou Khadir noonu sëñ Mourtala noonu sëñ Soy bu noonu sëñ Saliou noonu ku ne xam ne diggam ak sëñ Mourtala ku ne xam ne diggam ak sëñ Abdou Khadir ku ne it xam na diggam ak sëñ Blaat ak fa ko sëñ Blaat tegoon
waaye loolu lépp nag moom moo ko liggéey moom moo ko wone moom moo ko jëf daal bokk ci sëñ Touba war ma rek nga mën a jox waa kër sëñ Touba waaw te loolu moom yàlla dimbali woon na ko ci xamoon na ko te da ko daan doxal itam nag te daan ko dund daan nañ ko jox ay pakk du benn du ñaar ab lim ndax na ma wax ni man musumaa jaay benn meetaru Touba pakk yuñ ko mas a jox ay taalibe boppam ak ñi mu jox te nekkuñu ay taalibeem ñoo ëpp fuuf ci ñi nga xam ne jox na leen te nekk ay taalibeem wala bokk yu ko jege kon nga xam ne loolu am na ay jamono mënoon naa am ay penc waaw ndax sëñ Saliou it ko doy loola woon waaw daana seq ak moom bu baax daana dem bitim réew indi ay daayira yu bari mook sëñ Saliou dong ñu wéet mu teqantal ko ba mat sëkk waaw loolu lépp rek ak jagle la waaw ba tax na daal sëñ Khalil ku ci doon wax it man ngaa dem ba bët set te doo xaajal waaw kon nag ñu ngi ñaan daal yàlla ak darajey Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak képp sëñ Touba maamam ja baayam ba Alaaji Fallu teeru ko dëkkoo waaw ak ñam fa nekk ñëpp nag bokk yëpp li ma leer ba leer mooy am na ngërëmal baayam am na ngërëmay magam ndax ku ci ne jox na la wàccuwaay ngërëmali baayam mooy sëñ Blaat ba ci sëñ Mutala nga xam ni ñoom dafa jamonoonteeg ñoom gannaaw bu sëñ Fallu làqoo ku ci ne rek am na foo ko teg ak loo séq ak moom loo xam ni jamono dem na ba ñëpp xam ni am na cër bii ci sëñ Blaat am ko ci sëñ Abdou Khadir am ko ci sëñ Saliou am ko ci sëñ Mutala waaw sëñ Mutala nag moom da ko gënoon a jege ndax bàyyi sa dex mi mu bokkal soxna si waaw kon daanaka daal jàpp naa ni mën na ñoo yem foofu di ñaan yàlla it sëñ Galas sëñ Fallu ak ki rakkam yàlla leen fi yàlla bàyyi ñu yàgg fi te wér àggale seen yéene bàyyi ba def seen yéene bopp suñ borom mën na ko te buñ ko ñaanee ci seen barke maam sëñ Fallu suñ borom dee leen ko defal kon nag ñu leen di gërëm yéen it tànk yi ngeen jóg bay dox di nemmeeku si ci lu mel nii day tax rek gën a xam te boo saa boo xamee loo xamutoon ak yokku am na màggaluk bogo gi itam nag kooku màggaluk dong yëpp la dong yëpp mooy dongay tërbiya ak dongay doomi sëñ bi yooyu yëpp benn la ndax foofu sëñ Fallou doon waxtaan ak dong yi comme dama ko daan defee woo leen daggi leen waxtaan ak ñoom bu baax ci sëñ Touba ndax ba mu sañcee dëkk ba dafa wax ni bu fekkente ni bii liggéeyal sëñ Touba moo fi indi te lu moo fi liggéey ci jumaa ji laa ko jëmee lu ma fi liggéey yàlla na barkeel bu fekkee nag ni lu ma fi liggéey du ma ko fi jëfee dina mel ni xorom seey bogo googu itam daayira bogo ba mas nañ koo fekk Touba siyaare ba yegg mu tibb suuf ñaan jox leen neen nañ ko séddoo ba ci yàgg mu waat leen bi mbooloo mi toogee mu wax Baye Mandiang ni ko nañ indiwaat suuf ñu indi suuf mu tibb ñaan ci ni leen bu ngeen demee na ngeen ko def fa marché ba ne te xam ne nu marché di mel marché boobu deeni mel yi bu Touba boobu loolu it bi ko sëñ Fall wax maa ngi toog kon nag dëkk ba itam dong bu ci ne war nga faa sàkkoo am kër ku fa sa bàyyi newoon daan fa liggéeyal yàlla ak sëñ Fallu sëñ Touba bu la ko yàlla man la war ngaa mën a nemmeeku ba am fa kër pak loo mën def ca ndax moom la mu waxoon jaas du ko def waaw kon nag comme nun ñëpp ay dongo lañ te dañ fay daje ñu di ko màggal nañ ko gën a fonk dongo yi àndandoo rek nekk benn jëwriñ yi nekk benn sëñ Alaaji ngi ci sonn lool waaw gannaaw bu yàlla wéyee lim ci daj taxawal ko moom gannaaw bu yàlla wéyee moom moo ko taxawal nag
ba ñëpp xam ko ndax mooy sol dàllam fu ne mu dugg fa ku ko war a yëg ku ne dina la ko yëgal ku ko war a xam mu xamal la ko di ci dàggi dong yi ba yàlla dogal tey moom moo mel nii kon nag loolu itam ku mel noonu jëwriñ ju mel noonu it sant ko ci loolu it baax na ndax ña fekke woon waxtaan wa fi mu ne nii yaakaar naa ni bëreetul waaw bëreetul kon nag di sant di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sunu wayjur Baye Alhaji Fallou Fall Mayoro ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaarawaat bu baax a baax di la santaat bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi lépp lu ñu ci doon séntu rek am nañ ci lu koy suñ njort di la ñaanal suñ borom rek mu yàggal la fi lool te may la ak wér te ñu ñaanal suñ Fallou moom suñ Xalil moom njabootu suñ Xalil yëpp suñ borom yàggal leen fi te may leen ak wér bañ eggale seen yéene wayjur wi di fàttaliwaat rek màggalu Tuubaabago gi incha allah bu weer wi feeñee muy weeru rakki gàmmu yi mu am fukki fan ak ñett lay doon incha allah fu fekk ci Tuubaabago ni ko Baye Alaaji waxee rek muy màggaluk Sëñ Fallu di màggaluk dong yi di màggaluk ñoom waa Tuubaabago yëpp rek ñu ngi cee woo ñëpp di ko fàttali ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.